awazani lahu minash shaitani wa khadali manafihal awtan. Yen ñima jakar lol dama len di jéggulul ku tedd ki ndax bi ñi julli ciowli dafa bari won ci yeen ñima jakar lol mani ma ngi len di jéggulul ku tedd ki ndax bi ñi julli setup serigne touba di jité di serigne muntaka dama déggon ngén di wéj wéji ma len koy jéggulul waaw bi ñi julli ku ne xamna ni julli ku koy def ñepp dañu wara nopi ñuy julli ngeen di wax waxuma ni wax ji ayna ci yeen dedet ayul ci yeen xam ngeen lutax li ñi yendo fi innal hasanati yuzhibna sayyiati dafa am yu ñi yendo fi ci alquran ak khasa'id bu ñi wax lendem boba leer mo ñewul seen wax joju. Au contraire, du len wagné dara de len di jariñ waye nak nopi len bunu yewé ziar bi ci serigne muntaka ibnu cheikh mohammedul murtada serigne ko songi ci bir ak cheikh abdo ñep ak serigne abo ñep buñu nuyo ci sunu chamoñ Sayyid al-Wazir Sayyidina Omar waxna ko ko legi niko fasiyene fa don jambar ni se turando doné won jambar ci demb ci sharq ci soudia ndax turando lo am solo di len ziar khidmatul qadim daire da ngeen ma jox limup li ngeen jang ci alquran ak li ngeen jang ci khasa'id ma xol ko mu delu ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah moy fukki waxto ak ñaar yu guddi di fukki waxto ak ñaar yu becc ak yi moy 24 heures moy la ilaha illallah muhammadur rasulullah cierno seydi ba ñi ngi lay ziar ndax man nañu wax ni yaay jeewri ñi bambi lor buñu la ziaré rek bambilor gorom 1 gorom 2 ñepp ba sangal kam ñepp dañuy nekk ci biir gox bi yépp dañuy nekk ci biir niko cheikh abdou waxé légui spirituel ak temporel la am tanku ndeyjor la ak bu chamagn ba loxon ndeyjor ak bu chamagn motax nak ñaar yépp lañuy soxla deug la suñu borom ci ciobarem bu ko nexé mu lagol ken ci nday joram wala ci chamuñam waye ñun ñepp nak li ñi ñaan suñu borom moy lago baña am ci nday jor baña am ci chamuñ yene ngi gor gorlu ci deglu jeme len ko kanam yagatul waxna len ni serigne touba fi da fe woné lo xamanteni bi neena li yeen sowé ngeen senegal ko xam waxi serigne touba ay waxam te mu wax ni mom buy wax buy bind aras day jaay malaayika yi di sabbal kon lim bobu kuko def fi sowe wo fi kep fep nga sowe kon serigne tierno serigne koso ñi ngi lay yobante ziar ci kilifa ga waxna serigne koso legui niko waxna serigne koso legui niko bi mané julli mané ko ah ab singom la cheikh de te bo moy tul di nga musa gis kuy julli cheikhum singom duma ko def sax waye amna fitam ndax dama xam luy singom xam luy julli xam li ci yalla digate maîtriser shariahatu ak haqiqatu ak tarbiyatu netil nako legi mamam a cheikh saleh dafa tok ci njowat di jow
Serigne Sallou da na jow di jow ma tok ni ñu noddu timis ci jumaaji noddu gi daanu mu tari limi tari ba nopi woma ni mana ñew tok ci wetu ñowan gi ma ñew tok mu jog dug ci bir ñom ma tar jaxati ni man na len jité julli man len julliwuma bay jité waaw xoma deg ngeen lima waxam dit noddu gi dafa daanu mu tari limi tari woma nima kay tok fi mom mu jog dug ci bir ñu ne mana jité est ce abou bu done yow di nga ñëmé julli ah mu ngok légui nak señ bi lool la ko done fatali mané ko nak wana julli na yab ci ngom bi rek waye julli gi mom julli gi na sante buso ma dal yab ci ngom bi jox ko sadex julli ba nopi ni ku tedd gi mi ngi non comme d'habitude ndax man buma julé buma woré lumay jëm ci lu bax la ci yalla digaté joxna ko serigne touba adiya dessé ak mom non lay dundé bu ko défé monsieur le ministre wax nga légui ñuy ñaanal président man nak radiyallahu anhu imamul akbar serigne abdou khadir dama and ak serigne abdou samad dem ci mom ginnaw ge bamuy waja fatou serigne abdou samad bu seigne chan bi niko sama waji dama bëgg nga ñaanalal mako mu niko mo ñaanal bopam man maki limako gëna jappé ndax suma né limako jappé day melni jappumako won waye limako gëna jappé lay wax ndax mom xamna ma xam avant qu'il soit élu président de la république bimu data nek fi mu nek dafa am fuñu jaar waye nak bimu nekké ci bop réew mi itam dama dégg ay yoon mu prononcer li nga xamni buma don gaynde momay jet moy jere jeffe serigne touba dama ko dul café suma déggé nga am modestie birel ko ak noko mëna birélé ma def la ni sama bop ma yéné la lima yéné sama bop xam nga lolu amna ci droit koku mom ça n'a rien à voir ak politique ak élection ak soutien ak joté wuñu dara non la teudé suma jappé ma japp ko suma jappul ma japp ko ngir ça ndax lolu tête am jangalé la tutul nak bu ko kenn xép un chef d'état devant le public devant les caméras mu prononcer lolu ku na xamné ni yelu ak biré la am ñaar yépp dagan wayé biral mo ëpp tuyaaba budé dëgg daf ko biral budul ben du ñaar ku nekk nak man nga xol ci mom lula neex man lool lay xol buma ci joggé réalisation yi mu def ta and ko ak yeen lool lay xol waaw yañu ni dafa négatif wala dafa manki nak dama koy bayé ak ñenen ñinga xamni loolu lay mo leen ñor man lima ñor mo moy li positif sumay révélé lool lay révélé sumay joxe ay éclaircissement ma nga fofa waaw ndax lolou serigne touba mo na koy jangal ñun dal nahju lañuy bayyi xel nahjul khada mom lañuy bayyi xel da fay am fo xamni nak bu fa jamono eggé amatul ñaan jam ab dekk la daam yoon wu fa jëm yoon wa ciow la def cheikh ahmadou bamba khadim rasoul mom la daan signé wassalamu ala man tabahal huda ku nek jemaalu jubal fa nga nek ak ca lañ la denk hmm kenn ku nek lo yene sa bop yene ko sa morom kenn ku nek lo am bok ko ka nga dendal te amuko suñu borom indi wuñu fi rek sanni ñu fi daf ni ma ngi leen fi indi waye ni adama ak hawa de leen dundé ni tan leen mode de vie boba mo fi nek batay continuité la ñun ño fi ni coupe lolu kenn ku nek sa xam xam doy la ak sa intérêt ngay dessiné wu fula neex waye bu nu jaaré ci yoon wi nu yalla wax jamm nan ñoy kèn du xulo kèn du xex kèn du wonante gannaaw kèn du fañonté lolu motax ñun bu ni bayyi xel nahju dañuy bayyi walé xel madlabu shifa'i ci wajjal qulubana ala tawaddudi bila tanazuhin wala tahasudi wala takhasumin wala tadaburi yoy buñ ko dé bayyi xel xëccio bi dina wañiku xulo bi dina wañeku wonante gi gannaaw dina wañeku
jigen ñi ma ngi leen di sante ci deglu gi ndax yombul ci yende waye da ngeen di jambar te di ay jigeni aljana motax ndax wajhalha mimma tataganna biha alhurul ayn wal wildan fil janna le serigne touba wax ci yeen kon buma leen de wax ci ku tedd gi ngeen degluma ci dama leen ci amelu tiant ndax man julli gi wax deug yalla ma deug am ñuy wéj wéji mako deug kon ku na xamna ni te kuy julli kat waro deug kuy wéj wéji mais nak da nga yor ay nopp ba nopi te nopi don nopi lekk mbar nopi jaar nga xamni dara du la rom waye de ku ñu dul yeen yeena leen gën ndax yeena tok fi ba légui di deglu ku tedd ki te serigne touba tax waaw motax bay bo ngeen japp ni yeen yi ay jigéene aljana ngeen seen doom yi ay xalé aljana lañu man modou mbacke mako wax waxuma ko pour lu len neexit dama ko gem waaw waxna len legui tarjuman ja ca mawahibuna fi madaihi shafi' bam waxe suñu borom ni ko khaside gi def ko muy khaside go xamni jigene aljana ak xale aljana mom lañuy woyanto ta amna ci yeen ñuy jang mawahibu am det am ngok bu ko defé ah monsieur le maire ngiagne biñu waxé légui ni na la ñaanal ñaan gi dama koy bayel sang yi ba nopi doxale yow nenen ñom buñ la ñaanalé ba nopi nak wa ma jaar ci talalum kawma ak samay façon ndax man dama am samay façon ñu bari xam nañ même cheikh abdou mi xam nako xam nañ dama am ay façon bu la sang yi ñaanalé ba nopi man ma jaar ci kaw ak samay façon dila denk sidina omar mi sidina omar itam makoy denk yow it ma ngi lay denk ndjay waaw ndax yaay kilifa am ci gox bi te demale ak fekkale yi ñaare day bari waaw waye dama bëgg nak bisu serigne touba bi mom bu ngeen fi joggé demale ak fekkel fek demale ak fekkale ci ñeneen ñi and ak yeen ngeen di tankamlu le négatif tay japp le positif top président mu dalal xelam wa président bi état dafa graw état amna ño xamanteni bi sax dañuy nan dañuy jema soro état waye lolu état du nit nit ci nek yi ligue mais état en tant que tel dafa graw surtout dawlatul batil ño xamni tubab neena li ñuy wax la constitution actuelle de notre pays waaw état ku koy sor rek dang ko xam d'accord man de bëgg na ma dugg question lol waye nak duma egg fenn fi waaw duma rendi nit duma sacc duma egg fo xamni dal mom moy tax ma dugg ci kasso bi man amna droit nak bëgg dugg ci kasso bi waye fala yam waye nak defi njaaxum yuma fay duggal mom duma ci fekk koku mom ta xamna ne Macky Sall buma defonu njaaxum itam buñ ko waxe bu téléphoné Seigne Mountakha nañu ah waaw ci mom de doyna war amna cey bala ñuma duggal lu ne nañ ci dugg waaw ndax ni mu demel ko may serigne bandi yey nenañu fo dem kasso bo dem ci Sénégal fekk fa la ilaha illallah muhammadur rasulullah bu timis di jot rek motax nak ma bari ñu luqu njur way ñepp kan mo ne li ñu luqu njur nit aljana lañu ndax jere jeffe serigne touba jere jeffe serigne touba jere jeffe cheikh ahmadou bamba khadim rasoul dafa am ben commissaire bu ne ma dafa am ben commissaire bu ne ma ñun fuñu fekk xalé yi ña bok ci yow dañ leen di mëna genn par ben ber leen fe mané ko lutax mo ne ma ñoo ci ëpp fit te duñ la wax lu dul deug ni mu démé bo le na ya tax yamba bi ñu ne la waw ya dorogé wu fi ñu la waw ya fekk won bañuy reey nit ke baram sangam mu ne waw kon d'accord na bu fekke ay bandi lañu d'accord na ma ndem bandi nanguna am serigne ay ci d'accord may serigne bandi way man di fima jëm kuma top bu nu soré rek diga dajé ak borom té ak ëlëk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh